damaa sentiroon ne ummi bi mu tëddee fii comprendre nga. léegi damaa jàppoon ne dañ doon fóonante comprendre moo ci li ma lay expliqué nii doo comprendre damaa jàppoon ne dañ doon fóonante ndax man pour man damaa fóon léegi man te dem ci guddi bi may nalaw léegi moom dana ma dama ko génn ndax nee na dem fóonante wuñu te man gént naa ne dama doon fóonante ku mi xaw ma gént la xaw ma nu mu demee nag ma yeewu sama tuñ bi neewi mbaa du gelu rab barke alxuraanu karim dama ko génn dem ci guddi léegi ma yeewu lii nekkatul cere lii rab la lii rab la de mbaa rab ba toppeewu la Marok rabu naar yi dañoo bëgg nit bu ñuul rabu naar yi ummi ñoo bëgg nit bu ñuul ñu gis la nga njool nii xam nga coofe jantal ñu toppee la Marok rabu naar yi la xam nga ci laa am rab est-ce que du rabam bi ah dem fóonante wuñu benn yoon billaahi fóonante boos nag bàyyi li ngay wax nag non bon boos yow am na rab bu la topp mais man damaa yow laaj ko ba xam dañ doon fóonante mu ne fóonante wuñu waaw mais xam nga ne ummi bu la fóonee tamit sa tuñ du néewi waa léegi yow buñ fóonante woon sa tuñ day néewi ah moo ma jaaxal de yow kay li la fóon du nit waaw loolu nga wax ma si gëm amul li neewi tuñ mais dama lu tax dama doon wax dañ doon fóonante ba may manque fóon ba manque non yow fii rab fóon ko manque que non lii rab la fóon ba manque non loolu rab la rab mooy fóonee noonu ami mi moo nekk di mbalag waaye boos mama yow non du ummi boos rab moo lay fóon ba pare mel ni luy manque sa tuñ yi rab la kon de am na lu mu dem ndax billaay dem du yow kay li la fóon du nit waaw loolu nga wax ma si gëm amul li neewi tuñ mais dama lu tax dama doon wax dañ doon fóonante ba may manque fóon ba manque non yow fii rab fóon ko manque que non lii rab la fóon ba manque non loolu rab la rab mooy fóonee noonu ami mi moo nekk di mbalag waaye boos mama yow non du ummi boos rab moo lay fóon ba pare mel ni luy manque sa tuñ yi rab la